jërëjëf Diouf la ma dégg muy riir géej waaye gisuma ko dégguma ko muy direeku waaye bi du teew pétrole tamit du drago machine bi defar faux billet la ubbi la xët mu njëkk Bougane Sali buukale ne internet bi ak mbirum faux billet ginnaaw bu ko gendarmerie jàppee loxo si poos barka démb ay bis yi ñu génn maanaam nag dañ koo jàpp loxo si poos gendarmerie daa jëkki-jëkki gendarmerie ni ko taral ak seeni caméra di ko caméra lu mu njëkk wax mooy wóoy yàqu na moom nag buñ ko wooloo ñaari yoon ñëwul nag lu mu wax mooy rek ba mu wuy joo lu mu wax mooy rek dan maa teg dil maanaam kenn koo xamante ni dama ko jaayante ree mu war maa fay moo dugal ay faux billets sama oto waaye nag loolu du man tam see tax dama see taxal waaye nag Bougane Sali dani ginnaaw bu mu wuyjee nag dañ koo jébal procureur ngir wéyal enquête ba jamono bi may wax ak yow mandat dépôt lan ko def ma nga sa rëbës tëdd bi ngi dawal enquête ba néew ñu ko yaa def nag waaye nag dañ ni ko da ngay tëdd asansagandigu ñu daal di xool ba xam yaa ko def wala defoo ko wala da ngay defar faux billet wala defoo ko faux billet Bougane Sali daan na jamono bi may wax mi ngi ànd ak daal ki ñu woon journal bi mu bindee ni doon jooy si kanam procureur jooy métti loolu amul ndax moo kii di xam mooy maître El Hadji Diouf avocat nee na nag ki nga xam ne mooy Bougane Sali jooyul benn yoon ku dëgër la ko am fit la dara jotu ko ñu dem jaal si Adja Mbaye mi nga xam ne daay jiitu si gëléem namp si mbaam ginnaaw nag doomi Aliou Mbaye Nder la doon waaye doomi Aliou Mbaye Nder ji mu doon Aliou Mbaye Nder mi nga xam ñëpp xamee na ko si musique bi mu bay si waaram waaye nag moom nag dañ koy jàppale kii di accusé mooy agression la doon def maanaam chef de gang la kii dina Adja Mbaye ginnaaw bi nga xam ne am na benn agression boo xam amoon na fay benn du si Moustapha Diagne fële ñu def ko fële si Wakam moom nag moom da koo si porté si moto mu demee ba si yoon mu ni dafay miir daa daanu malaise maanaam nag ak gang ñëw daal di nangu si moom valeur 2 millions si xale bu góor boobu Moustapha Diagne waaye nag ndekk yo kenn da saa bokk si gang ba muy nekk copain kii di Adja Mbaye moom nag copain Adja Mbaye la moom nag moo ko feeñal waaye nag moom buñ ko jàpp yóbbu ko liñ def si enquête bi jamono bi liñ xamagul mooy neen si moom chef de gang la waaye nag Aliou Mbaye mi nga xam ni su naataang bi dékk nañ ko micro si fële si bitim réew lu mu njëkk a wax rek mooy mooy nag xale di nga ko yar si biir kër gi mu génn nag def heure de jeunesse waaye nag lu mu mati dama rek mooy nag sa famille moom da nga koy protéger waaye nag yàlla sax si sant yàlla baax ñi leen xam ni lu si man lépp rek dañ ko def ngir protéger sa famille ndax ñun loolu rek lañ fi nekk juum nag mënut a weesu ñu jaal si keneen ki nga xam mooy soxna Aïda Diallo cantaakon bi soxna Aïda Diallo mi ngi jàkkaarloog dik ngir lëkkaloog dik ngir xool kan moo génn woon audio boo xamante ni ginnaaw màggal ba xam ne loolu andi woon na problème ak xalifa bi muy sëñ Mountakha Mbacké audio boobu nag kan moo ko génn woon jamono bi ñu tollee soxna Aïda Diallo moom mu ngi si def kétti lay kartam ngir xam kan moo ko jaay kan moo ko def jooju jëf ji ñaawa ñu jeexaloo ki nga xam ne mooy nag kii nga xam mooy Papa Dia mi nga xam ne wàllum sport bépp moo ñàkk nekk si mag yi Bombardier nekkoon ménager am génn nag àdduna ay bis yu ni génn waaye ñu gis fa ki nga xam ne mooy nag waa axlu lamp yëpp waa axlu sport bépp ñu gis leen fa ñu dem jaali kii di Bombardier mooy li rafet waa CNG ña nga fa woon Modou Lo ma nga fa woon Balla Gaye nga fa woon Eumeu Sène ak Tyson ñu gis ko mu jooy métti ñoom ñëpp ña nga fa woon jaal moo xamante ni nag waa axlu sport bépp ñoo fa nekkoon ngir nag jébalu seen jaal muy lu rafet nag ñu jeexal ki nga xam may benn Modou may leen ma nopp moo wax leen Modou bii lu ko dal Modou bii nag dafa nekk bitim réew woo ndi jaayam ginnaaw ba mu tax kay soxna nag ni ko nag soxna sama soxna si damaa bëgg ñëw seetlu ko ndax maa ngi bëgg a yàgg àll yaay ndi jaayam saay bu woowee ndi jaayam rek ndi jaayam ni ko non bul ñëw toogal la mujj nekk ndi jaayam dafay liggéey di ko sànni ay korte ngir mu bañ a ñibbisi waaye nag Modou dafa jékki-jékki rek fépp yaa ma gën a xam Modou ak soxna rek takk jabar ba pare nekk bitim réew mënoo ñëw dafa jékki-jékki rek daal di fépp bu mu ñëwee nag nee na man su ma ñëwee xaman sama soxna fa dama koy nam may foofu ak moom bis yàgg rek meew génn man ndeke man am na lu xew waaye nag ginnaaw bu mu defee ay enquête am ndekk yow moom moo mujjee yëg li xew ndeke ni jaay ji daal da say nekkoo sa soxnaam rek sëgg si rek bar mujj mu am doom daal di avorté loolu lu doy waar maanaam dafa ëmb avorté kii jégal ma li doy waar na Modou ñeent si moom di dund lu mel ni